Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum maam Lamp. waaw siyaar nan sëriñ bi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram ñaanal xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko wala noo tàmbalit suñu xel dina dem ci sunu xarit sunu wëlëre di Cheikh Bara Mati Lay yàlla na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi nekkoon kenn ci ñun ñu bëggoon nag fàttali nu jëmm ju tedd ji di Cheikh Sidil Mokhtar loolu mën a wax ci moom maam Lamp bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëñ Saliou ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax si weeru safar bi nga xam ne daanaka ñun mooy suñu weer rek lu ñu am rek ci lañ ko amee nag ni ko suñu kilifa bu tedd ki waxee Cheikh Ahmad Bamba mais lu mu am ci weeru safar bi ci biir fukki fan ak juróom ci weeru safar ci la ko amee nga jóg ñëw seet suñu nag yàlla dogal nag nga fekk ma toogal suñu jëwriñ si muy Serigne Cheikh Ndiaye loolu nag dañ ci sawar a wax loolu wax dëgg ndax bis bi day bis bu mag si ñun kilifa gi fi tëdd nag di Cheikh Sidil Mokhtar ñu ñaan sa borom doon lay leeram te doon li yërmandeem doon li ay ngërëmam sa barsax moom daan sonn ci bis bi lool ndax jiite na yoonu mu la juróom-ñaari at ak mu topp taxawaay bu ne taxaw na ko ci bis bi jëf ju ne jëf na ko ci bis bi kon ñoo ngi sant di gërëm di ñaan suñu borom jàppale ñu bu baax jàppale xalifaam bi fi ne sëñ Moussa Mati Lay yàlla jàppale ko moom bu baax a baax jàppale ay waajuram ñi fi nekk ñoom di sëñ Mountakha Mbacké mu sëñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo jiite yoon yàlla dimbali leen te taxaw leen te téye leen seen yéen yi nga xam ne dañ leen ko yen ñoo ngi gërëm di sant sëñ Cheikh Ndiaye mi fi toog nag moom di suñu jëwriñ nga xam ne bi sëñ bi demee ak léegi taxawaayam rafet na lool ci kër gi daw tànqamul kenn lu mu mën ci lu baax rek mu ngi koy def daanaka boo gisee Cheikh rek day mel ni gis nga sëñ bi ndax taxawaay bi sëñ bi daan taxaw nit ñi ñu ngi koy taxaw nit ñi fi mu ne kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal taalibe yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci weeru safar bi yal nañ ko téye ay déwén sëñ Saliou ñoo ngi lay ñaanal suñu xol sedd na ci yow bi ndax la fàttali gi ñu fàttali ci bis bi rek ak ñëw yi nga ñëw ci ku tedd ki barab bu ku tedd ki mel ni da nga dugal ko ñu sa bopp fàttewuñu ci genn wet kon nag ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan sa site bi saa borom jëmee ko kanam te defal ñëw sëñ Sidil Mokhtar nag mu yomb waxtaan ci moom yomb na kilifa gu baax la ngoo xam ne moom yàlla da ko tegoon fi suñu kanam fii mu dañuy dimbale ci lépp di ñu taxaw ci lépp liggéey ci yoonu murid liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ seen bët waaw kon de jarul di ko lim waaye li mu def day murid yëpp xam nañ ko te kenn du ko fàtte mukk si àdduna yal na yàlla dolli ay leeram te dolli yërmandeem ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñaan ñu ko teew ay déwén yàlla defal ñu sutura defal ñu xëy ma jox sëñ Cheikh Ndiaye mi jëwriñ ñi nag mooy waxtaan ci sëñ bi ndax moom moo ñu gën a xam sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ki mooy maam Lamp moom moo nekk ci barab bi nekk fi wax yàlla di ko saytu ci anam gu yiw toog fi di jàng xasida dikk mu dalal la nekkoon koo xam ne tamit wax dëgg yàlla ñoo dëkk ma xam ci moom jikko yu rafet yu baax yoo xamante ni yu rafet la buñ ko tegee fii wax dëgg yàlla bettul kenn ñi ko xam biiram xam biteem xam ne murid saadeex la ku bëgg sëñ Tuubaa la ku bëgg sëñ bi lay tamit yàlla la yàlla yàggal fii te yàlla yàggal fi njaboot gi ñëpp kon ñu dem ci li nga wax rek sëñ Cheikh Ndiaye nga xam ne moom ku ko gis moom sa xel faaw mu dem ci sëriñ bi aw nekk inam rafet lool ci kanamu sëriñ bi ñëpp amoon mbégte ci moom wax te yàlla xar naa ne fi mu toll ku ko fekk fii moom it di nga xam ne di nga ko fekk foo xamante ni moom la taxaloon guddi ak bëccëg muy sëriñ bi moo tax daanaka foo dikkee fi may dikk saxoo de yàlla waaju noonu li waaye mun dikkee rek far fekk ko fi nga xam ne moom fii mooy bérébam mook sëriñ bi moom yàllaa leen taqale rek yàlla na yàlla dolli ay ngërëmam te yàlla yàggal ko fi moom it ni muy taxawoo njaboot gi di taxawu kër gi sëñ Cheikh bëggoon nga fàttali nu jëm mujj tedd jooju nga xam ne moo fi nekkoon di Cheikh Sidil Mokhtar bismillah. jërëjëf sëriñ Saliou ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sëriñ Touba di ñaanal sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké suñu borom dolli njéggal ak yërmande ci moom yàlla ñu ko yàlla fayal
ñaanal sëñ Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba naal yim fi egg fekk ak yéene yim am ci liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njort di ñaanal sëñ Moustapha moom tamit yàlla may ko wér may ko gudd fan ba yéene ci waajuram yéene woon mu eggale ko ci liggéeyu maamam bi barke Sëriñ Tuuba di la sant it di la gërëm bu baax ndax waxtu bu nekk ci lii ngay dox ci lañ la xamit ci ak defar ak dund ci liggéeyub sëriñ bi yemale woo ko fii nag danga ko dajale ci njabootu Sëriñ Tuuba gépp yal na la yàlla gën a dëgëral te sa liggéey bi suñ borom barkeel ko ci barke Cheikhul Khadim li sama jëwriñ wax rek waaw ci kilifa gi ak it bis bi ak ni nga xamante ni ne noonu la ci daan taxawoo ak yéene ji ak jëf ji te lum ci mës a jëfit lam yéene te jëfe ko loolaa ëpp kon nag dañuy ñaan rek suñ borom fayal ñu ko moom nag wax ci moom damay xaw a jafe lool waaw wax ci moom damay xaw a jafe waaye nag doon na koo xamante ni ne ku dund ak moom rek da nga am loo xamante ni ne da nga ko xam ci moom jànge ko ci moom mu jàngal la ko ci loo xamante ni ne fekke woo ko wax ak li nga fekkee te it daana la xamal ëllëg la nga xamante ni ne mooy ñëw moom képp ku mës a jataayoo ak moom rek am na loo xamante ni ne dund nga ci moom loo xamante ni ne loo fekke wut woon la nga xam ko ak loo xamante ni ne da nga koo fekkee mu yee la ca xamal la itam loo xamante ni ne ëllëg su ñëwee xamal la itam la nga xamante ni ne lay ñëw ëllëg dana am loo xamante ne dana la xamal loo xamante ni waxtu boo ca eggee di nga xam ne li la ma sëriñ bi doon wax démb kon nag yàlla ñu ko yàlla fayal daal ndax xam naa waxtu moom lu ma jafe la man lu ma jafe la xam naa laaj bu gàtt rek te tey moom dan laa gisoon ci wetu sëñ bi daanaka yow ni la yàlla déggale woon ak sëñ bi buñ koy nettali ne Anas meloon ci wetu yonante bi Anas lay nettali ne nekk na ma ak yonante bi fukki at yoo xam mosumaa def dara mu ne ma lu tax nga def lii mosumaa gëdd mosumaa yow daa mel na ngaa déggoon sëñ bi loolu lan moo doon kii bi secret bi waa lii doon secret bi lépp ci moom la ndax dafa am loo xamante nii ne kilifa moo koy tànnal boppam waa te it bu la doyloowul it du la ko mën a defloo ndax day am dénkaane yoo xamante nii ne bu ko kilifa di dénkaane ginnaawam mooy tax waaw te loola yàlla dafa dogaloon sama diggante ak moom demee noo xamante nii ne doonu daal loo xamante nii ne mënees na koo wax ci jataay bu nekk waaw doonu loo xamante ni mënees na koo wax ci jataay bu nekk waaye nag suñ borom déggale woon nañu lool ba noppi sëñ Cheikh yow yaay tëjji bunt yi ba noppi yore woon caabi oto bi yaay dawal yaay chauffeur bi yaay lépp daal loolu it sëñ bele ci tàggat noonu ak nan nga ko daan defe yu boole yëpp war a lijjanti gan yi yore caabi yi oto bi yaay dawal yaay def lépp loolu nan nga ko daan liggéeyee ci jamono te gisuñu dara lu ci sooxe kenn mënu laa waxal kàddu yoo xamante ni wax dëgg yàlla loolu sa pàggutee fam la woon rek waaw pàggutee fam la woon ndax jàpp naa ne bi may ñëw ci moom maanaam xamuma woon lu bari ndax lu ma am fii la lu ma xam fii la lu ma mën it fii la ci moom kon daa doon loo xamante ni daal lu mu tànnal boppam la daal waaw lu mu tànnal boppam la waaw lu mu tànnal boppam la ndax njaboot gi bëri na lool waaye nag bu tànnee rek daa xool la ko doy mu tànn ko loolu nag sant nañ ci yàlla bu baax waaw sant nañ ci yàlla bu baax sant nañ ci yàlla bu baax daal màggal gi mu fi mujj màggal lan nga fàttaliku ak it gis nañ ne moom nit la woon koo xam ne bëgg diine la gis nañ tabaski gi mu fi mujjee gis nañ ne bi muy julli si sax ndeysaan ak ñeewante am na ci lool gis nañ la ci wetam loolu ma la fàttali jamono yooyu doowu leen ko woon wax noppaloog yooyu lan leen daan wax waaw ndax xam nga moom dafa doonoon koo xamante ni ne lu mel noonu sax soo ko di doon wax ndax ñeewante ko ndax di nga xam ne fit bi moom mi ngi fi jom ji dana fa nekk ngor gi dana fa nekk
waaye kàttan gi mooy xaw a des waaye nag loo ko ci mës a jéem a gàntuloo itam da lay xamal ne moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa lu ko ci fekk rek baax loolu moo doonoon tontu waaw liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi lu ma ci fekk baax loolu mooy doonoon tontoom ci wet googu waaye nag du tee daan nañ maslanteeg moom lépp loo xamante ni mën nañ ko ci itam ngir ak ñeewante rek daan nañ ko ci daan def suñu borom it daan nañu ci dimbali itam rek waaw daan nañu ci dimbali sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax a baax a baax li nga doon wax léegi nii rek xam nga ginnaaw bi magee geeg yooyu daayira yi di ñëw mbooloo mi fu nekk di fa ñëw amaluñu heure guddi amaluñu ko bëccëg amaluñu dara yooyu yëpp mu nekkoon ci bisu màggal gi ne moom ci nu mu ko daan dunde bëccëg geeg guddi gi loo ci daan seetlu ne moom daf koo saxaloon rek moom loolu moom bis bi naka jekk mbégte rek lu ko daan dundee waaw mbégte lu ko daan dundee ndax lépp lu mu ci mësoon a santaane rek ngir ñu defal ko sëriñ bi loolu moo ci daan jiitu lépp lu mu ci mës a lu mu ci mës a santaane ngir ñu defal ko sëriñ bi rek loolu moo ci daan jiitu te noonu itam lu ko daan dundalee bu nekkee ci biir bu nekkee ci biti ndax lépp moom ci sëriñ bi la woon tàmbalee ci sëriñ bi la laaj bu mujj bi mooy sëñ Muntaxa mi moom dafa bëggoon sëñ Sidi Moxtaar bëgg ko bëgg koo xamante ni yow sa yaakaar naa ne moom am nga ci seere barabak cofeel yooyu lan moo ko dundal ñoom ba ku nekk mënatu ko woon a téye ci sa bopp waaw ndax li ko waral ñoom ñaar dañoo dundoon sëriñ bi ba mu jeex tàkk te loolu dafa jiitu xilaaf ak sëriñ bi ci jataayu sëriñ bi waaw dafa yàgg waaw dafa doon lu yàgg seen diggante ndax dañoo bokkoon di dund sëriñ bi lu yàgg ndax li ma ci dund lépp ci seen diggante doonu loo sax ne mën naa ko nettali ci jataay wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax jërëjëf kon sëñ Cheikh ñu bàyyi la rek lan ngay wax ci barab bu ñuy siyaare si am cofeel bu ñuy ñëw yoon melo la ñu war a ñëwee buñ dikkee ku ñuy fekk ku leen mën a kii waaw barab bi moom suñu ñëwee sëñ Baxa Yoxom mi moom moo fi nekk waxtu wu nekk moom nag suñu diggante ak digganteem ak sëriñ bi dafa doon loo xamante ni ne lu yàgg la waaw dafa doon loo xamante ni ne lu yàgg la sax moom ndax dafa bàyyi woon léppam bàyyi ay boppam ngir sëriñ Tuubaa ñëw ci sëriñ bi waaw boobaak léegi itam jàpp naa ne xam naa ne léegi mu mat ñeent fukki at waaw depuis itam mi ngi koy dund sëriñ bi di ko dund sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaw moo tax bi lii noppee itam xam ak sellam xam ak maandoom xamuk doyloom ak ngorom itam nag moo tax ñu dénk ko kii waaw ndax yaatu na waaye nag ni mu mel ni mu selle ak ni nga xamante ni noonu la fonke xasaayit fonke ko jaamu yàlla looloo tax ñu ñëw teg ko fii ci wetu sëriñ bi te de daa doonoon ko sëriñ bi doyloo woon it nag waaw looloo tax mu doy ñu ci ñun tamit moo tax ñu dénk ko lii waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xam na ne yow sax say kàddu bëriwul waaye nag xañ na ni ñu demee ak loolu nag nga nangul na ko ñu ngi la ciy sant bu baax ndax xam na ni ñu bari nañ ci jëriñu tey yàlla na fi suñu borom yàggal ci kanamu njaboot gi yàggal fi sëñ Moustapha yàggal fi ñëpp ñu dikkoon fii nag ci barabu Cheikh Sidi Mokhtar ngir wàccaayu màggal gi ni ñu ko waxee rek képp kuy dikk nga ànd ak worma moom mi ay kàddoom daana ko dénkaane woon Cheikh Sidi Mokhtar ne ku yorwul doo yor dara ku amul teggin doo teggi dara kon bu ñuy dikk fii nag mel ni rek koo xamante ni dañoo jàkkaarloog moom ak warma ji nga xam ne daana ko joxe yal nañu ko yàlla fayal ci barke Sëñ Tuubaa liggéeyal na lislaam lu bare kenn du ko fàttee ku jaar ci mbedd yi foo mën a jaar rek te lislaam nekk sa xol doo fàtte Sëñ Sidi Mokhtar yal nañu ko yàlla fayal ñu ko sant baax jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf Allah jërëjëf